Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak bépp kilifa diine bu nekk ci biir Sénégal ñu ngi lay ñaanal gudd fan liggéey ba nga xamante ne bi moom nga gàddul sa maam suñ borom may la tawféex ba nga matale ko. ginnaaw bi ma nuyoo ñi fi teew ñëpp xam naa ne su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo suñu mag suñu kilifa suñu jëwriñ muy Serigne Sidi Gueye mi dana matale ñi fi teew ñëpp di nuyu samay dëkkandoo ñi nga xamante ne bi tey dëkkandoo dañ ne yonent bi doon na wax ci dëkkandoo bañ jàpp ne boo génnee àdduna daa war a donn muy ñi nga xamante ne bi ñoo ngi fi toog ak ñi dem ak ñi war a ñëw di ci jël ziar bi teg ko ci loxo sëñ Mass Gueye mi nga xamante ne bi mooy Serigne Malick Gueye moom sëñ Sidi Muxtaar di ziare sama xarit bi sëñ Moustapha Seck Baye Fall maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn di ziare sama xarit bu baax bi nekk sama ginnaaw di beral cant ak njërëm sama benn doomu ndey boo xamante ne ñu ngi koy wax Ousseynou muy Brisli nga xam ne aw ma man ak moom duñu ñaar kenn lañu di sant Serigne Bàcc Fay mi nga xamante ne bii moo yor site bii di BF Info ginnaaw bala may jàll damay wax yéen ñëpp ngeen dugg ci YouTube bi abonné fa ndax dooley site internet abonné ya la ngeen jàppalee ko ndax loolu rek lañ ko mënal nit ki bu la dee jàppale li nga ko war a jàppale nga xam ne sa fukki dërëm du ci dem mooy duggal nga abonné ginnaaw loolu ñi ngi sant caméra maanaam bi nga xamante ne bii suñu mbokk taalibe Cheikh la waaye di ko jeex ci Serigne Touba di nit ku baax ñi ngi sant sama gaay yi nga xamante ne bii ñoo jóge ba Ndaayaan ñëw dal fii te ku ne xam na ne am na fuñ mënoon a dem waaye dañoo bàyyi fépp ñëw fii ci man loolu ñoom buñ jàppee ne am naa seenu pay awma ko li ma man mooy ñaanal leen suñ borom defal leen gudd fan nga xamante ne bii li nga xam ne moom lañ war indi ko fi bu déwénee yàlla na doon ay 4x4 ñu ñëw rangalewaat ko fii suñ borom mën na ko dara jómb ko nit da ngay mébét lu rëy yàlla mën na lu ne te lam yor doomu aadama yee tax ginnaaw loolu ñu ngi sant soxna yi amuñu seen fay bu ñuy sant soxna yi dañuy jël sant gi teg ko ci loxo soxna Adama Gueye Adama Ñang ak soxna Awa Diagne soxna Faat Fall nga xam ne moom xamul fenn fu dul fii sama kër gi Faatu bu ñëwee lépp da koy bàyyi nekk ci waañ bi di sant soxna Mareetu Seen ak Aytu ñi nga xamante ne bii ak seen rakk yi ñu àndal jóge Ndaayaan ñoom itam kenn mënu leen ci bis bi naam su ma limee du ma jum mais mën na maa bañ a matal dañuy koy ki képp koo xamante ne bii déggoo sa tur yow laa gën a sant ci ñu dégg suñ tur di sant sama xale yi nga xam ne ñu nga dëkk jóge ba jàmm gën nga xam ne sag màggal ñoom dañuy ñëw jàpp ci bis bi lépp loo xamante ne bii mooy ndab lu taq ña nga cay góorgóor di ko raxas ak sama gars yi nga xam ne ñoo ngi doog a ñëw ñoom itam xaj na dama leen di jàppal ne ngant ne dañuy doog a ñëw xamuñu kër gi nu muy doxee waaye yaakaar naa ne képp ku ma ci woo sant la li ma la sant da nga ko def waaye nit nag ak maandu akuk jàmbure bokk na ci boo ñëwee ci kër xamoo nu kër gay doxee da ngay maam sa bopp bañ wax la ne la nii lay doxee waaye jàpp naa ne lii ngi sëñ si wax leen ko muy wàllum bale meeg raxas mi yaakaar naa ne bu beneen yoonatee kenn du leen te jiitu ndax ñu baax lañ ñu sawar lañu ndax màggal gi ki ci ëpp lépp yool man bu ma gi man lu ñuy def fii mën naa ko mën na maa bale mën na maa raxas mën na maa fobeere mais bu képp koo xamante ni defloo nañ la ko man boog ni ma ko jàppee mooy ngërëmal suñ borom laa bëgg nga am ko képp koo xamante ne bi parce que dee nañ Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci mag ñi nee nañ daana toog ba ci yàgg muy attaayaal boppam ndax yàlla suñ borom moo ko ne ku la liggéeyal maa koy fay mu ne comme yàlla fay googu muy fay jaam ñi ci ku ma liggéeyal xaaral ma liggéeyal sama bopp ndax mu fay ma xam nga ko dimension boobu sori na képp koo xam ne màggal si nga nekk di xidma ne ci waar wi donte mbuus bu rod la nga for ko dem sànni ko wala loolu du dara maanaam wàcce sa bopp la doomu aadama ak rëy li fekk dañu ci moom doonagul doomu aadama boo xam ne mën naa garanti àjjanaam li fekk rëy ngi ci doomu aadama bi bu mu garanti na dana dem àjjana waaye képp koo xam ne ak rëy dañ na ci yow
xamal ne wóor na la wóor ne suñ borom dina la yóbbu àjjana ndax iblis sawara lay fanaan bu ci yàlla àndee te ak réew ko fa yóbbu. kon xidma bi muy liggéey bi muy togg bi muy wëlbati mbana yi muy séddale café yi yooyu yépp ku ko def xamal ne yoolu màggal am nga ko am nga waaye mën ngaa toog ci kaw ñu di la berndeel fii berndeel du fi jeex ndax loolu la ñu sëriñ bi déggal mën nañoo bernde ku toog ca kaw doo wàcc lu ne mën nañ la ko defal waaye li ñu gënal mooy yool bi nga daggee paas ba ñëw fi nga am ngërëmal sëriñ bi am ci ngërëmal yónnent bi am ngërëmal suñu borom muy xidma bi ñu ngi leen di sant nag di am mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di beral kenn nag koo xamante ne bii danaa ko beral ak cant muy sama soxna aw ma fayam macha allah damaa tàbb ci ay loxoom bi may xale ba léegi boo nee Cheikh Gueye ne Yacine ku ko vocal sax doo ko laaj moom jaamam danga naan ko ana Yacine Cheikh Gueye ñëpp ma lañ koy laaj mu dooleel ma nag parce que Serigne Saliou lekkul dara bàyyi ma bu amoon benn 5000 daf ma koy jox toog di xoole bu ma ko waxee mu ne ma yow laa ko jox kon man lu ma am rek Cheikh Gueye la lu ma mën rek Cheikh Gueye la ndax lu ma mën te Cheikh Gueye jàppalewu ma sama mën du feeñ mais lu ma bëgg Cheikh Gueye da ciy xartaan xanaa ma bañ a wax mais ma doon kaf ak moom ba ne ko Cheikh Gueye lii bëgg naa ko barki Serigne Saliou balaa am jàmm da koo teg ci samay loxo ñëw ma sama benn morom ba ma tàbbee ci ay loxoom ak léegi ñëw ma mukk su ma yëgoon du ma def nangam lu ma am rek Cheikh Gueye la mu dooleel ma jàppale ma ku nekk xam ne ne jigéen ñi ñoom seen tërërër yi te man maa ci raw mais Cheikh Gueye dafa ànd ak man ci loolu bëgg ma jàppale sama mbokk yépp li Awa wax rek ndax man nitu Ndakaaru laa ñëw sëy si Touba fekk si ko fii bu ma ñëwoon samay mbokk ànd ak moom mu xatal leen du dem mais Cheikh Gueye dafa ñëw ubbil ma samay mbokk yépp dooleel ma jàppale ma te yàlla rek a tax àndut ak man sama jikko dafa ànd ak moom man ci di wax ne ñi ngi ci année màggal 2025 ñu koy def at bu nekk kër Cheikh Gueye ak Yacine di sama rakk ji ñuy wax ne dañuy gërëm Cheikh Gueye parce que Cheikh Gueye lépp moom la ndax bu Yacine bëggoon a yaatal te moom yaatalul du yaatu moom moo ñu dalal moom moo ñu ubbil buntu yi moom moo ñu bàyyi ak lépp Cheikh dem na ba boo bëggee def dara ci kër gi sax danaa la déedéet lépp mat na lépp baax na macha allah te lépp moom la ak njàmbaaram ñu koy gërëm di ko sant di gërëm sama rakk yi ñu àndal ñi sama ay doomu dijaay ak faar soxna Faatu ñun ñëpp ñu nekk gérer waañ bi ci màggal gi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm sama borom kër Sidi moom mi nga xamante ne xaadar la waaye at bu ne day dagg billet ñëw fekk sa màggal gi kon bu ko Cheikh Gueye amul woon fu mu ko teg kon yaakaar naa ne du ko jaral muy dagg biyem di ñëw di màggal si waaye day ñëw dagg biye ànd ak njabootam dem na ba léegi ay doomam sax da leen di indaale ñuy ñëw ci màggal te ay xaadar lañ kon loolu ñun man mënu ma ko fay ndax yaakaar naa su ma ko yaatalul woon kon xëj na du ma am jot bi ba tal ko ba ma toog tey di ko def di gërëm nag Pape Ciss mi sama frère sama xarit di sama conseil di sama lépp moom am na fu mu daan dal waaye léegi daa bàyyi lépp ñëw ne kër Cheikh Gueye gii moo ko dal moo ko doy kër Cheikh Gueye lay defee lépp Yacine tamit Yacine daf maa yaatal ba yaatal sama képp ku xaj ci man rek Yacine jël na la def la ci boppam waaye mention spéciale à Cheikh Gueye ndaama jërëjëf Ami Collé loolu la ma wax léegi nii ci suuf nee na ma gërëmal ma Cheikh Gueye su ma demee ba sama morom yëpp ñeewu ma ci kenn sama doom yi ma tëddee damay tëdd nelaw ba doyal lépp Cheikh Gueye la kon ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal suñu borom ba ko fi guddal aw fanam yokk seen xéewal ñoom ñëpp ci barke Seydina Muhammad bëgg nañ loolu nag wax dëgg yàlla jërëjëf yow it kontaan nañ ci yow loolu ndax yow it boo ñëwoon seetaan wala sa borom kër bële grand Sidi mu baax mais nga xam ne ni wax dëgg yàlla dafa baax ba gàddu baax loolu wax dëgg yàlla nun miinante wuñu waaye nit boo gisee boo xoolee kanamam rek di nga ci mën a liir lu bari mu nekk nit ku oyof te li ko jaral muy dagg billet chaque année di ñëw du hasard te fi mu bokk muy tarixa xaadriya ak tarixa mouridisme bi ñoo bokk ndey ak baay